الشيطان الرجيم وإني أنشئها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم أعوذ بالله من مكر الشيطان الرجيم أعوذ بالله من مصيبة الشيطان الرجيم أعوذ بالله من فتنة الشيطان الرجيم أعوذ بالله من عمل الشيطان الرجيم أعوذ بالله من كيد الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم احفظ لوجهك الكريم كل من حفظته الأبيات في كل زمن ليستجب ربي ووجهك العمل وسر إبليس لغير الولد لك فؤادي يا إله الإيمان وكل من حسد غيرك فعن احفظ إلهي ظاهري وما بطن من المفاسد وسفل العطل هب دخولا في حماك ذا أمن في الحال والمآل مالك زمن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس محمد رسول الله والذين معه الشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبدك ونبيك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه بقدر عظمة ذاتك في كل وقت وحين صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها أنا وتمحو أنا بها قرب الآجال وجميع البلاء والمكاره والأسواق وتثبت لنا بها جميع الخيرات والبركات والأنوار إنك على كل شيء قدير وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة يمحو الله ما يشاء ويثبت وإنه أم الكتاب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi leen di nuyu sell boobu bu ëmb lu bari te suñ borom yéene ñu ci lu bari bëggal ñu ci lu bari ba mënta ñàkk ci ñun sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen tasaare nuyoo dee leen nuyoonte ndax nuyoonte jullit bokkul ak bonjour ak bonsoir nuyoo jullit li ci nekk dafa xóot waaye buñ ko nuyoo ba noppi nag nañ fexe ba jëfe ko damay faral di wax ci sama tàmbali waxtaan yu bari ne te damay bëgg nit ñi di ko bàyyi xel bañ ko def addis du waxtaan wax assalaamu aleykum nit mu ne la wa aleykum salaam da nga war a bàyyi xel li nga ko wax mu war laa bàyyi xel lim la wax bul jóg mu wan la ginnaaw nga tàmbaliwaat ci dara wala xëy ci lu koy lor wala gont ci lu koy lor te yow yaa ko ne yàlla na nga am jàmm ba nag wan ko ginnaaw dem nekk ci lu koy xañ jàmm diine loolu moo tax fi mu nekk nii Cheikh Mountakha yàlla na fi yàgg kër ndax ku mat Sëñ Tuubaa la yàlla na ko suñu borom dimbali bu baax a baax dolli koo dimbali sañ nañ koo ñaan nag ndax ab dox boo ko ne yàlla na yàlla dimbali Sëñ Mountakha attan na toog ca suuf naan
dañ mën taxaa luñ ciy dimbali dafa xamul rek ndax yàlla nitam yi la gën a mën a natt da ko gën a jege la mën na laa teg loo xam ne lii bu ko neexee te loolu seen diggante rek te loolu lim ci jublu ay daraja ak maratib rek la ci jublu moo tax sëñ Moussa Ka bi mu ñaanal waa kër Serigne Touba yi bi mu woy Matlabul Haajaati fii nazmi ahli cheikh wa zawjaati ba mu woy doomu sëñ Touba yi ba noppi dane yàlla nañu aw seen tànki bàyyi ñu topp leen te yàlla buñ leen nattu mbaa ñu jàpp leen waaw yàlla moom xeriñ na xeriñ boo xam ne nañ koy bàyyi xel bu baax te damay faral di wax ne di wax ci diine ak di jàng ak di jaamu yàlla taxul nga doon dara rek nguuru suñu borom nguuram gi moom rek moo ko moom man ngay wax nag ba nit ñi defee ne yaa moo may fanaan waaye yàlla moom fa mu nekk càppacoli la faral kon nag ñu di ko delloo li mu moom kon lépp lu ñuy def ci diine bu mu nekk ay wax nañ fexe ba dégg li ñuy def booy taaye ci julli sax xam nga da nga naan yàlla na ma yàlla defal jàmm defal ko jaami yàlla yu sell yëpp booy taaye te boo sëlmalee daal ne diw yàlla na dee loolu suñu borom danaan la yow nag li nga bëgg xaw ma wala nga ne diw yàlla yàqule wala nga daal ci teg loolu te yow saa booy taaya wax ni yàlla ne ko moom yàlla na am lu baax yàlla naa am jàmm ñoom jàmm kon dégg dafa gën loo gis ci àdduna ni yàlla nañ amul dégg xayra maa utiyal abd al fahm nañ góorgóorlu ci dégg li ñuy def buñ ca noppee nañu xam li ñuy def bu ko defee nag noo ngi sant sëñ Basiiru ak mboolem daayira sunu kóllëre ak yéen dafa yàgg te jàpp leen ñu ngir li ñuy wax rek da ngeen ñu jàpp ngir sëriñ bi te jàpp ngir sëriñ bi moo gën a wóor nga jàppe nit ki jëmmam wala li muy wax wala li mu xam ndax loolu tonowul joo jàppee nit ngir li mu xam man ngeen am bés ngeen daje foo xamante ni fi doo ko bëgg a gis bés bu yàlla atti jëf yi mën naa am nga jàppan ko ci li mu xam fekk jëfam dara rafetu kon li rafet te du ñaaw nit ku jàpp nit jàppe ko muy sëñ Touba nañu xam loolu de sëñ Touba rek mooy rafet te du ñaaw nit moo tax booy jàppal ngir sëriñ bi looy def ko ngir sëriñ bi bul ko def ngir mbokk bul ko def ngir xaritoo bul ko def ngir bëggante yooyu yëpp lu ne mën na jàll mbokk da ngay gis ñaari mbokk yu mbokkoo ba mu yàgg dootuñu bëgg gisante tey tamit bëgg sëriñ Touba rek moo wóor ndax sëriñ Cheikh Fall Baye góor daf ñoo waxoon ne lii mu xaddima la rek bu may def daf ñoo waxoon ne kenn dong moo jara bëgg te doo ko wutal limite muy sëñ Touba bu ko wutal fu mu yem waaye nee na leneen loo bëgg na nga ko bëgg ndànk loo bañ lii ma leen di wax nag du ay addis de looy bañ ko ndànk loo bëgg ko ndànk sëñ Touba rek moo jara bëgg bu amul am ndax nee na yàlla mooy jegeel te mooy soreel te xamoo kañ la koy def man ngaa bëgg dara ba mu ëpp yàlla xëy na la tey dootu leen gisee yaatu loolu waaw bés bu set nga gis ko takk soxna defal ko jiit boo xam ne gi lam ca fari kenn xamul lu mu doon nga dem ay weer laajte waa borom ceeb bu neex te ñu ne la ñooñ de dootuñu tuddante sax fi ne nii tuddante sax duñ ko def nit ñi dañuy seetlu jëf yi jigéen ñi fee sëñ Mor wax leen ñu may ñëw ba waxtaan wi leen wax dëgg yàlla nañu dimbali tuuti fokk mu am ko fa nekk kon nañuy góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax bu ko defee suñuy bëgg nañu bëgg sëriñ bi bëgg bu amul ab waaye leneen lu dul sëriñ bi du yàlla boo koy bëgg nañ ci def ndànk ndax sëriñ Cheikh Fall Baye góor nee na yàlla mooy soreel mooy jegeel te xamoo kañ la koy kon nag ñu góorlu ci loolu bu baax am dégg ci li ñuy def te bàyyi xel Cheikh Ibra ak sëriñ bi liñ leen di doyee du kiimaan
ndax si samay waxtaan yu ne danaa wax ne murit yi sax dañu war a bàyyi waxtaane kéemaan dañ ko war a baax xam nga luy kéemaan ci ñun sëñ Abdou Khadir mu baax mu sell ma nee na moom kéemaan liñ ci xam mooy njub sëñ Abdou Khadir dañuy tudd ay nit di wax lu ñuy def mu ne ñun de li ñu xam ci kéemaan mooy njub njub daal kéemaan ci ñun waaye léegi kéemaan la ci bés bu set nit def loo xam ne yow xamoo nu mu tëdd nga yéem ko lool mu def jubbadi goo xam ne gi yow xeet nga sax loolu xaru sax moo la gënal nga di ko def te yaa ngi koy yéem ci li mu def te xamoo li mu def fu mu ko teg moo tax ay mu'jisaat ak ay kiimaan ak yooyu yëpp sax mu dëgg da koy teg fële xam nga lu mu war a yittewoo am ngërëmal sëriñ bi mu jeex di ci des bu ci sa yoon ne yi nga murit bu fexee ba def ni Cheikh bi am ngërëmal sëriñ bi rek yoonam bañ a nekkati ci dara fi ne moo koy noppal ndax sëriñ bi moom loo ko boolee mu dem wàcc la Cheikh Ibra nee na murit kat day yor jikkoy gaynde Cheikh Ibra nee na gaynde doo ko gis mukk mu ànd ak lu dul gaynde mos ngeen a gis gaynde ko ànd ak kéwél di ñuy waxtaan luy leen na wala gaynde bu dem xari ko xar da ngeen koo gis nee na gaynde am na fulla ju toll ni gaynde rek lay ànd te nee na boo fekkee gaynde ci biir gaynde yi da ngay defe ne muus la te boo bëgg ngeen déglu ne lii wax buy jëriñ taalibe da ngay doon gaynde pire te boo nekkee ci biir mur bi mel ni am xar mu ne gaynde foo ko fekk day foog ay doomam di foog njabootam daanaka wextanam doo ko xam waaye nag foofu nag tekk bu dara dul gaynde yëngoo rek nga gis mu ci jëmmam ngay xam ne soppeeku nee na bëri ji muy def ak ni muy xoole ak ni muy jiir ni moo lay xamal ne wane na ne moom lu bokkul ci moom bu mu fi agsi loolu mooy tax a mucc melaw gaynde moo tax gaynde mucc ëppul doole ci àll bi waaye xam nga nu mu koy woowee buur àll bi ñëwee ko njamalaat suuf waaye jikko ak melo la yor woo xam ne ñu far ne mooy buur bi rek ndekete ku bëgg a dem noonu ngay mel da ngay jeex ci suñu borom ak sëriñ bi ba nga xam ne lu dul loolu kenn du la ci gis kenn du la lii bu ko defee nu dem ci waxtaane li ñuy jariñ ndax sëriñ Saliou Mbacké yal na nu yàlla yokk leeral te taas ñu ci barkeem te dégg loolu ay jëfam mu nga lu mat di ñaan la nag dégg jëfi sëriñ bi lu mat di ñaan la de sëriñ Saliou dafa waxoon ne maa ngi leen di fàttali li ñu fi andi te banu fi gis nga fi ne nii saa boo xëyee fàttali ko woon li la fi andi yaa ngi def loolu fàttali ko woon li la fi ba yaa ngi def loolu li ñu fi andi ak li ñu fi ba kenn ci la muy yàlla sëñ Saliou da ko waxoon waaye diggaatuma sax ku ci waxtaan yàlla moo na fi andi moo na fi ba kenn andiwu fi sa bopp kenn tànnul sa ndey kenn tànnul sa bopp say bokk sa yaay kenn tànnul ñi ngay bokkal kenn tànnul fi ngay juddoo kenn tànnul fi ngay faatu wa maa tadri nafsun bi ayyi ardin tamuutu kon kay ndeketi lépp kooku la yow ki la tànnal ndey tànnal la bàyyi lu wax la ne nangami at ngay dund wax la ne barab sàngam nga fiy jóge ko loolu yëpp mu ngi ci registre ne ci loxo nga xëy ba ngoon fàtte ko te doomu aadama lépp lu ñu ko jox rek dañ ko abal doomu aadama dafa amul sax darajey moom dara te ko wax mu naan waaw sama kër ga ca point balaay nag ay at ñu miraas ko keneen doon yaa ko moom léeg-léeg nga ne sama doom ju jigéen ji di ko tiitaroo jékki-jékki maye ko mu séyi feneen di liggéey ñoom te yaa ko yor ba mu toll def ci moom lu ne
mu sëyi feneen di leen gontal di leen liggéeyal di leen jural ay doom wëcc la nga ne sama doom kon doomu aadama li mu war a jàppe boppam mooy dafa war a jàpp ne moom dara moo tax sëñ Tuubaa tënkal nu murid al muridu man laa yamliku shay'an sëñ Tuubaa moo digg yàlla wala yamliku shay'an lii may wax nii yëpp kat moom la tënk foofu waaye bu ko defee ñu defee ne murid doo am oto doo am kër waxul loolu daa bëgg a wax ne lu mu am na xam li ko jox te xam lu mu ci war a def murid day yore milliard waaye nag am na dof yoo xam ne boo xam ne murid du yor dara day ëpp naa def murid bu yorul dara dox ñoo xamante ni ñi ci yor dara rek si am di xëy ma ko wax mag benn taal ñu ñaan mu ne bu leen bokk ci ñu naan murid du yor de bu ñu yorul fu ñu jëm li Sëriñ Tuubaa soxla yëpp ñu war ko def nga naan murid de lu mu yor baax na yor gi jubluwuñu ci yor ngir denc allazina yaknizuna zahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah loolu alxuraan di bañ di dajale rek di thésauriser te ak h lañ koy bindee di teg di denc di teg rek di denc di teg rek suñ safal baay góor nee na ma am na murit yoo xam ne yi daa am ko ñuy dajalee te yëguñu ko mu ne loolu ëpp def di dajaleel koo xamul waaw xam nga loolu mooy la mooy dajale ba mu bari nga wàcc ko fi ñu donn sa soxna beneen waaye gàddu paltoom ak caayam ñëw di fanaan ci lal bu rafet bi nga jëndoon ak alal bi ñu ko ci ginaaral bu baax te yow nangu woo ci war na lekk nangu woo ci jox sëñ bi léegi loolu musiba la de wala sëñ ja loolu ak wóor yi caayam ju mag rek lay wut ñu wekk grand boobu naan sama jàmbaar la woon moo defar yi la xaw la wala ko xam nga yëf yi mag nay seetlu dafa am benn waay boo xam ne dafa doon noon jabari jàmbur moom defe ne mi ngi ci waaye mu tëdd ba guddi ñun am lu ko ne yow seetlu nga fi nga tëdd mu ne ko yow fi nga tëdd nit a ko tabaxam defar mel ni takk soxna si andi ko fii yow nga donn ko te da ngay julli ci der bu dee nga jullee mu ne ko xam nga sànq bi ngay julli ci der bu dee nga jullee mu ne waaw mu ne ko ndawal liñ la toggal lu dee la mu ne waaw mu ne ko yaa ci tegu de te boobu waa jaa ngi seetal ndaw si nag defe ne du fi jóg mu ne ko yu dee rek la war a téyewoo bàyyi xel baax na de sëñ der bu dee nga julli lekk ndawal loo xam ne dañ ko rey noppi doon nu soxla mu tëdd fa di nelaw waa ji ne kon dinaa jóg jàmm yàlla te suñ borom damuy wax ak nit lépp da koy wax di ko wan mu di ko dund bés bu ne kon nañu góorgóorlu ci bàyyi xel suñu bopp bàyyi xel ci am na ci loo xam ne du sëriñ bee koy defal nit nañ ci waxtaan ci Cheikh Ibrahima dinaa ci ñëw sëriñ bi ku waajalul sa bopp mënulaa defal nañ ci wax mu leer na xëy suñ afaada toujours ma wax ko manistafaada yonent bi taw bu jariñe la waaye ku sàkkoo jariñu mooy defar sa bopp bu njëriñ ñëwee nga jariñu kon kenn ku ne am nga responsabilité ci sa bopp boo xam ne yaa ko war a def ñëw taaj ndab bi sëñ bi yekk ci kon nag sunu jëmm yii nañ ci góorgóorlu bu baaxul dafa am benn borom xam-xam bu wax loo xam ne ba mu ko waxee dama yéem Cheikh Ibra keroog te tubaab la kat borom xam-xam bi tubaab la waaye gis nga li mu wax bi mu ko waxee damaa yéem Cheikh Ibra keroog yéem koo xam ne xam ne ndekete xam-xam yëpp li sëñ Tuubaa wax ne li xaada ilay xaada allahu ulumal xalqi sëñ Tuubaa mooy kenn
yàlla jox na ma xam-xamu bindeef yëpp mu ngi fanaan ci man waxaale ni ilal jinaani bi tilk moo tax kenn du moom waaye nasaraan bi daa wax loo xam ne dafa mat a jàngat ci bésu Cheikh Ibra bi tey ndax man ci laa xam ne Cheikh Ibra dafa ne xol ci dënn la ne xel ni ci bopp mu ne waaye yàlla moo ko def foofu waaye soxlawu ko foofu de ñi mu defar ñëpp da koo dëpp dafa jël seen xel def ko seen dënn jël seen xol def ko seen bopp sëñ Basiru loolu mooy lan moo tax al xikmatu daalatul muumin jullit xikma bu mu gis nit wax ko yonent bi neen la ko jël moo ko moom keroog boo gisee mu wax ko laa ne ndekete ñun sax buñ bëggee xam sëriñ bi dëgg nañ jàngale nasaraan yi wax ndekk ci lañ koy xamee sax man yeex naa xam loolu ndax boo dee yër li ñeneen ñi bind sax boo yewwu dëgg ci nga xam ne sëñ bi amul morom ndax bindam boo ko tàmbalee dafay mel ni lim bind la moom nee na nit ki dafa war a jël xolam def ko ci boppam bu ko defee muy bëgg ak xel buy bëggee ak xel jël xelam def ko ci dënnam bu ko defee buy xalaat di xalaat ak xol di xalaat ak yeewute di xalaat ak xel di bëgg ak xol di xalaate ak xel bëgg ak xol xalaate ak xel ma daal di xam ne kii tënkal na ma Cheikh Ibra Fall Baabul Muriidiin ndax bëgg gi bëgg sëriñ bi bëggu yawute la boo xamante ni ji foo ko natt wees na ko dafa ëpp nit ñi ba nit ñi sax xaw ko jàppe woon sax ci ay jamono ci kaw ñàkk xam jàppe woon ko ne amul xel fekk xel mi moo ëpp sëñ Madoune Thiam benn géwél bu nekkoon Mbàkke daana wax naan man Cheikh Ibra Fall bu ma ko masaan seen li muy gën a jiim ci moom mooy yawwute gi mu yewwu ni mu muuse dafa ëpp nee na bu taxawee nii rek da ko daan gis Mbàkke nee na ca Mbàkke bu njëkk ga moo ko nekk li bàyyi seen jatar nee na boo ko gisee nii muy xool nii bu defee dara rek da ngay xam ne kii moom yawuteem du yawute nii maanaam lépp ci xel la koy teg ak xol maanaam da koy boole lu muy def da koy defee ak xol waaye ak xel moo xam nga loolu mooy dal ñu bari da ngay gis koo xam ne xel rek lay def waaye du gëm ci li muy def dara gis koo xam ne xol rek lay defee du xam ci li muy def dara gars yi ma di leen laaj loolu mooy lan bu ko defee nañu fexe ba ñu defe ko noonu bu ñuy bëgg ak xel bu ñuy xalaat ñuy xalaate ak xol mu sell ndax fi mu nekk nii loo xalaat bu sell ni ko Cheikh Ibra daan defee nga xam ne moom lu mu gis dana ci gis lu set lu sell lu jëm ci boromam boo ko dee def ne la wóor ne sa bopp day kes dell ak lu set ba nu tilim du joxe xam nga bopp espace la dënn espace la barab bu yaatu la nag xel xolit di barab bu yaatu fi mu nekk nii booyee boo fexe ba fecc ni kooku lu rafet bu dul loolu lu ñaaw dana ñëw toog ci dana yàqal sa taalibe bi dana yàqal sa njulli te doo ko xam bu ko defee ñu tënku tamit ci li sëriñ bi bëggoon dafa am benn borom xam-xam boo xam ne dañ ko mës a tuddal ñetti kilifa mu wax ca loo xam ne kër ñëpp dañoo yéemu mu ne ñaanu moo de waaye déglu leen dama bëgg ñu jariñ ñu ne ko kii loo xam ci moom mu ne damay wax ngir yàlla kii moom dañ ko jàngal waaye yëruñu ko problème nga gars yi wax jàng leen benn waaye dem jàng ba ne ar ñëw gën a yara di ko ca xam nga naa fi lay sëñ soye bu yi kuy taxaw ci télé naan teguñu ko fenn
Sénégal moo neex léegi rek waaye si ñam di xaj li mu wax rek nee naa dañoo bàyyi duma lañ bàyyi moo tax yi fi àgg fi ma waaye bi murit yi daal duma yi yëpp doon waaye murit dañoo ami xel léegi ba bari yi ñuy seet ba soo waxee seen kilifa dara ñoom ñooy jëkk ne wax nga dëgg ña sëñ bi loolu da nga xool xoratul ay ni ñu ko sëñ soñe bu defale ak téere yi mu dajale ba andil nu ko foofu nootal nu ko fi barab tënk ko ci barab nit taxaw ci Sénégal jël rajo te fanaani kër man de xam naa ci murit yu jëkk yi ñoo xam ne billaahi bu doon ñu ngi fi ba tey am na loolu ku ko wax doo fanaan sa kër mukk sëñ Modou Xabaat borom diine mu sëñ Ahmadou Ndumbe xam nga sëñ Ahmadou Ndumbe référence la ci yoon bi sëñ Saaliw bokk na lu bari na lu mu daan joxe exemple ci sëñ Ahmadou Ndumbe bari na lu mu ko daan joxe de moom sëñ Ahmadou Ndumbe ku ko yéemoon la te sëñ Ahmadou Ndumbe sax gone yi sax duñ ko waxtaane ay may la ñuy waxtaan ak yooyu waaye kooku pas-pas bi mu yoroon ak murite gi nekkoon ci moom ak gëm daa waxoon ne bu may faatu yàlla naa faatu ci liggéey sëñ Tuubaa waaye ci biir toolam la faatoo sëñ Mandumbe ci biir ay toolam la demoon ci biir tool ya faatoo yaa ngi dégg pas-pas yu kawe yooyu moom lañu war a delloosi bu ñuy roy di woote ay guddi yu mel nii pas-pas yooyu ca la ñu war a dox jëm ci waaye kilifa googu bañ ko waxee dana diw mii jàngal nañ ko waaye yaruñu kon jàng li muy am solo na ci yar ànd ñu ne ko kee nag mu ne kee dañ koy yar waaye jàngaluñ ko yoo waaye sëñ boobu daal moo naqari dara mu ne kee yar nañ ko waaye jàngaluñ ñu ne ko ki ci des nag mu ne yaruñu ko jàngaluñ te loolee bëgg a bari nag ko ñu yarul jàngaluñ ko ba noppi moo bëgg a jiite nangami million nit ne leen di yóbbu ci yàlla te yarul jàngul Cheikh Ibrahima waxoon na ko maag sëñ Bamba dañu mujj am musa am lu ñu naqari ci yoon waaye boobu mbat ma yeenu koy teg ñoo ko luy mbat ma mu ne doomi kilifa bu jàngul tarbiyewu bàyyam faatu mbooloo ma dagg topp ko dagg la waxu jóg topp ko de dagg nag ak juróom koy def nee na kooku xamul fu mu jëm bay xam fu mu jëmale kenn te mu ngi bëgg a bari moo tax nañ dellu ci njàng ak yar day ànd léeg-léeg ñu gis ci kër Sëñ Tuubaa yi ñoo xam ne dañuy jàngal ay gone ñu naan kii mooy ustaas mooy jàngal gone yi waaye ay waajuram dañ koy jox ngir mu jàngal leen waaye du leen ñemee yar xale yi dañuy wadd di dal di folonkaat ci biir nit ñi di tëb nga xam ne loolu sax xamuñu nga xam ne ki leen jàngal moo leen war a wan ne leen barab bu ñu fonk foofu àgg nii ngay mel nii ngay tooge nii ngay def boole ko jàngal la wallaahi walla gars yi yéen mooy xool rek waaye xam ngeen ne nii nu leen ko waxee nii la demee dëgg la waay kon dañuy delluwaat ñun ñëpp ci jàng ak yaram ndax kilifa yu baax yëpp dañoo yar seen waa kër jàngal leen loolu moo daan yoonu Sëñ Tuubaa nit ki day boole ñaar ñi waaye ñàkk ñaar ñi benn boo ci am bàyyi bi ci des tamit coono rek lay jur mu mel ni tamit nit ki dafa war a góorlu di sonn loolu la Cheikh Ibrahima jàngale sonn gis nga ñaari siin yi kenn ku ne war nga ci góorgóorlu sonn ak sàmm sonn ak sàmm xam ngeen sonn moom mooy di sonn di yëngatu lu lay may dara sàmm mooy sàmm say cër ba dara du yàq pas-pas bi nga nekk waaye kilifa ga ba mu ko waxee ne sonn ak sàmm ñu ne ko waaw lu muy jur mu ne boo ko deful xat-xatloo ak xaar la boo nanguwut a sonn duñ la fekk yaa ngi xat-xatloo ci loo xam ne doo xam ndax danga ci jot wala nga topp barab di xaar luñ la yeewee te xamoo kañ ngeen ñëw ne ci ngay dëkk te suñu yoon wi bari na ñoo xam ne xat-xatloo ak xaar lañ defe ne mooy ak murid far nañ yóbbu seen bopp foofu te dañ war a jàngat ak murid bu baax a baax kon
loolu boo gisee ñuy waxtaane Cheikh Ibra di waxtaane ñu baax ni jikko yi lañ ci soxla ndax jamono dafa dox ba agsi ci li Cheikh Ibra waxoon tey moom laa bëgg ñu waxtaane mooy baat bi mu waxoon ne sanqal si larax na bàyyi Cheikh Ndiama ma ko wax nekk man nag lii may wax nii dégguma ko ci kenn bàyyi Cheikh Ndiama moo ma ne Cheikh Ibra toog fii ma toog ci wetam jagal mu wax lii mu ne ko loolu gën a ko waaye Cheikh Rafal nee na moom bëri na fi mu ci internet beeg yëf yi ku jóg rek faratu say baat ne Cheikh Rafal nee na a doom defe ne boo ci yéetalee a doom rek ñëpp ne moo ko wax waxuñu dëgg wallaahi dégg nga nit ñi ni ñu yore buñ bëggee nga defe ne moo ko wax dañ naan a doom moom la ñuy jiital wala ñu jiital bisimilah jàmm nga ne ah loolu de wax Cheikh Rafal yaa dëgër fit yaa ngi moom nit bu la waxee dara dalay wax fi mu jóge mu doon fu biir fu ñu mën a seet léeg-léeg nga dégg sax ku ni sëñ Tuubaa nee na waaye da koy orné ni sëñ bii waxee da ko muure ba yow doo mën a xam ndax sëñ bi waxu dañuy jékki-jékki ni sëñ bi ne bu dee sëñ Saliou la ñu ne keroog kay dana sànla nga dal ni kii sëñ Saliou gars yi ñoo yeewu fekk waxuñu dëgg barki sëñ Ba mu waxul dëgg da technique daa bari léegi dëgg ñoratul nit ñi ay pexe ak yëf moo ñor nit ñi ba mu koy wax sax de dani mu de sàllaam na nga rek yow bëgg sëñ Saliou bi tax na noonu sëñ Saliou daan waxee rek day neex ci yow ba da nga naan tey sëñ Saliou yow doo seet sax li waajoo sëñ bi war ñoo weesu loolu wallaahi ay mag yi jëmm nañu ay nit lañu wax ji bari na coow li bari na kuy wax na wax lu leer ba mu jëlee fu leer ba ci xaside yi dinaa ci waxtaan sëriñ Moustapha xaside ci micro laay waxe maa toog ak moom mu wax ma ne ko xaside nasrun min allahi wa fathun xarib bii ñu tàmbalee nafaal mafaside ma al makaari ila siwaaye mukrimun li jaarihi nga xam ne fan yee rek maa ngi dem ci benn sarax ñu koy jàng benn waaye ñu jóg naa ma sëñ Njaga fi nga ñëwee baax na xool oh yaay waay ji daanu jël boo xam ne dama ko wax sëñ Moustapha mu ne ma wérul nasrun minallahi boobu ma ne ko waaw mu ne ma wérul diw ku saay-saay la sëñ Mbàkke Soxna Lo moo ne nasrun minallahi wa fathun xarib bu sëñ Tuubaa def dama koo gisagul bëgg koo gis mu xam ne sëñ Mbàkke moom boo ko defaree dara rek da ngay daal di am lu rëy waaye dem wër gisul nasrun minallahi boobu yàgg na de boobu ay mu kàllafa ngi fi booba ca daara jale ñi xam nga waaye ne mu def dem jël ay béy ci sëñ Tuubaa